bi ci des mooy Pape Bouba Diallo mi nga xam ne dañoo wax ne ab policier la ñu ne dañ ko radié ci police bi lan moo tax ñu radié ko ci police bi dafa monté woon garde mu bàyyi fa loola muy def mu dem sukk nuyu ab sëriñam foofu dañ fee war a seet ba xam ndax nit ñi gëmu nuyu ji sëriñ ba lañ ko dàqee wala bàyyi gam bàyyi lam doon def dem lañ ko dàqee ndax itam loi moom du ñëpp ciy dugg di wax ndax attekat bi mën naa atte nga weddi li mu atte ngeen toog taabal mu wax la nga xam ne loola moo tax ma attee nii nga ànd ca bu fekkente ni policier day bu montee garde dem toog ca ndam yi ba di dam yi danañ ko dàq su montee garde dem toog ca grand place ba di waxtaan danañ ko dàq su montee garde am as ndawam dem ca wàcc fa lañ koy liggéeyloo danañ ko dàq su montee garde bàyyi ko fa dem di nuyu jib sëriñam dañ koy bëgg a àtte ci lu tax nga bàyyi garde bi xam nga lu tax nga bàyyi lii ma la doon te defloo bokkulat lu tax nga defi lii maanaam ñaari tomb dafa am ci loi yoo xam ne nit ñi da ngeen ko war di xam ku jàngul àtte war nga cee bañ di gaaw a xuus di coow nit ki daal bu dee nii dafa def njuumte ay kilifaam ne dañ koy yar ca njuumte ga te yar ga arrangé wu ko arrangé wu ñun ñi nga xam ne suñu mbokkam taalibe la li ñu war rek mooy nan ànd baalul ko nan ànd rek ne buur dañoo bëgg nga baalal nu Papa Bouba Diallo mii ngeen bañ kaa dàq ci police gi ndax boroomu njaboot la ñu baalu ko noonu rek yem fi ñu yem foofu rek nañ ko baal man daal li ma bëgg mooy ministre bi yore mbirum police ak mbirum àtte ka yore mbirum ak këlin di muy président Macky Sall yéen ñëpp li ñu mën daal ñun mooy ngeen baal Papa Bouba Diallo te Papa Bouba yow it boo monté te garde ak lu mën a xew na nga continuer ci sa garde moomu ba mu jeex loolu moo di ak maandute bu fekkente ni bëgg nañoo wax lu jub sëriñ bi nun danoo nekkoon ca suñ tool sëriñ di bay di liggéeyal sëriñ bi duñu fekk ca tool ba te bu nu fekkee ca tool ba du nu bàyyi liggéey ba dem ni ñu ko de déedéet loolu moom ku ko fi wax ma ne la loolu nekkul dañuy liggéey ba jeex ñu dem door a nuyu ji sëriñ ba daana nu nekk ci tool di maanaam mel ni ba ñuy gor bàkko njéemé mën nañoo nekk ca tool ba di gor suñ sax mbàkke ñëw fa ñu tegal ko ab piliaan mu toog ci garab gu ak keram fekk nag booba noo ngi sax bëgg a wàcc waaye du fa ñëw ci suba ga waaye duñ bàyyi liggéey ba de dañ koy liggéey ba mu yegg ñi door a dem nuyu ko te foofu amul wàndal amul wëlbati amul dara luñ wax mukk ne nan bàyyi liggéey bi dem nuyu ji sëriñ ba l'islam bu nekkee ci état de guerre julli jot dañu lay wax ne su fekkente ni man ngeen a taxaw ànd julli mbooloo noppi dem ca guerre ba def leen ko su fekkente ni mënu leen ko da ngeen di xaaj ñaari kuréel da ngeen di xaaj ñaari parti benn bi ñëw ci julli gi benn bi des ca ngarde ma bi ñëw ci julli gi dañuy ànd ak ilimaan ji julli genn wàllu julli gi ilimaan ji xaar ñu eggale dem bu ñu noppee dem ca place ba monte ña fa desoon dikk ñoom itam ànd ak ilimaan ci genn wàllu julli gi ilimaan toog xaar leen ñu eggale seen julli mu taaye sëlmal ñu am julli ñoom ñëpp islam amul benn problème boo dul ni résoudre na ko man nag jànguma sharia wax dëgg yàlla lii lépp sama toppte la man xawma ci sharia dara lu may attewaate waaye loolu moom xam naa ne fii ba màkk duñ ko dindi salaatul xawf moom ñun ñëpp ànd nañ ci ne noonu lañ ko defee
am na beneen façon sax waaye bii moo gën a yomb. léegi nag su fekkente ni dem na ba egg foo xam ne mun lu ñoo bàyyi li ñuy def di dem ca julli ga, su boobaa dañuy julli dox mbaa ñu julli war mbaa ñu julli tëdd mbaa ñu julli moytu, waaye julli gi moom duñ ko bàyyi. waaye loolu nag julli mi yàlla moom ci la ko santaane, waaye santaane ko ci leneen. ginnaaw julli mi yàlla moom ci la ko santaane waaye santaane wu ko ci leneen, nañ leen xaw a woyafal tuuti waxtaan ñu juboo. bañ fi waxee ne day police bu montee julli jot warta yor tanim di julli, dama fay kaas yi metti, waaye booba yàlla ak xam moo taxoon ma kaas. léegi nag ñu dem ci àqi sëriñ bi. su fekkente ni àqi sëñ bi daa toll ni àqi yàlla mi bind sëñ bi bind taalibe bi, su boobaa danañ mën a taxaw kaas. su fekkente ni nag àqi yàlla jooju di jiyaar ak àqi yàlla jooju di jullil ko moo ëpp doole àqi sëriñ bi, bu ñu yéegal sëriñ bi ci maqaamam yàlla, nañ ko yéegal ci maqaamam guide spirituel. sëriñ si pour ngeen noppal seen taalibe yi ñu mën a am addiye diñ leen indil, da ngeen leen di wax ne ku ci monteeti garde gisuma continuer sa garde. lu muy wàññi? lan lay wàññi? bu wàccee nii si la boo fayee koo indil la addiye moo gën a noppale di. mbir dañ ko woyefal, bu ko di complication dañ ko woyefal. policier bu fekkee dafa monte garde nekk ca kaw garde ma, ñu ne ko demal taxaw fee garde nangam, waru faa jóge dem defi lenn lu dul ni heure ba muy garde dafa jeex. loolu même bu doon ci l'islam tamit noonu la. léegi nag ñun ginnaaw nekkuñu ci réewum république islamique, ca damaa ngi dégg mu naan islam ak république. déedéet, islam mën naa am république, waaw mën na ko am. république islamique dafa mën a am, république laïque dafa mën a am. su fekkee ni ñu nekkuñu ci république islamique, ci république laïque la ñu ne, te république laïque bi doonte Bordeaux lañ ko signé indi ko it, saa yuñ koy yeesal ñu signé ne ñun ñëpp ñu ànd wate ne ànd nañ ci. sëriñ soosu nga xam ne dañoo bëgg bu policier monté gis leen bàyyi monté ga dem siyaar leen ba noppi dil si monté ga, te xam nañ ne loolu laïcité nanguwu ko. lu tax bu ñuy def référendum ekkatiwuñ seen kàddu ne d'accorduma ci laïcité, te ku ma topp bul ko wate? lu tax du ngeen ko def? da ngeen di noppi ne pat mel ni ñi ci ànd bàyyi nu wate laïcité ba noppi, laïcité bëgg a dogal ngeen ne laïcité doo ko dogale. pour ngeen noppalu, ñu noppalu gouvernement bi noppalu, bu référendum amatee sëriñ si da ngeen di taxaw carrément ne d'accorduñ ci laïcité bu ko kenn wate, moo gën a noppale. waaye bàyyi jaan ba mu romb la dem nga fab sa yet topp ca wet fa di ko dóor, loolu la ñuy bëgg a def. ma ne bu fi référendum jotati mukk benn sëriñ noppi. bu fekkee ne nag da ngeen di bàyyi mu jàll, bu fekkee ne bu ñu ne référendum jot na da ngeen di bàyyi laïcité mu jàll, bu laïcité dee ci pratiquer ay loi am na ngeen ko bàyyi mu jàll, loolu moo gën a noppale. maanaam nit bu fekkee yow da ngaa nekk ab guide spirituel, nga ne yow yaa responsabilité diine doomu aadama yi, da nga leen di jàngal li ñuy pratiquer seen diine. xam nga policier bi dañ koo yóbbu école police, jàngal ko ni ñuy pratiquer ak policier ba mu yegg, jàngal ko justice, jàngal ko fetel, jàngal ko nooy neutraliser nit ku garaaw te doo ko gaañ, jàngal ko nooy def adresse boobu, jàngal lépp ba noppi nag lebal ko ca terrain ba ne ko demal nga tari liñ la doon jàngal. mu dem ca terrain ba di tari gat
kii tari nag su gagee sëriñ bi day am yërmande rek ne ko waaw yow dangaa gag lii waxuma la ko woon wala mu foofu yar dóor ko loolu kese moo fi nekk. noonu nga xamee ne ni la gouvernement di taxawee ci wut école police di former ay policiers di leen jàngal loi yi ñu war a mën a def sëriñ si lu tax yéen du ngeen taxawee noonu jàngal seen taalibe yi naka lañ mën a jëfee seen diine. policier boobu war naa xam ne bu ko wéree ne waxtu tisbaar da koy fekk ci heure montage sañ naa bàyyi ba tàkkusaan mboole tisbaar ak tàkkusaan julli ko. sëful boobu war maanaam police boobu sëriñ bi war nga koo jàngal xamal ko ne su fekkente ni waxtu tàkkusaan dalay fekk ci montage sañ ngaa julli tisbaar boole ko tàkkusaan nga dem dégg nga. police boobu sëriñ bi war nga koo jàngal xamal ko ne su fekkente ni waxtu gee dalaa nar a fekk ci montage boo julli timis julliwaaleel gee nga dem. police boobu sëriñ bi war na koo jàngal ne su fekkente ni waxtu timis dalay fekk ci montage bàyyil bay julli gee nga boole leen ñoom ñaari julli. lu tax du ngeen jàngal seen taalibe bi loolu. sëriñ bi su jàngalee taalibe bi loolu war na koo jàngal soo nekkee ci montage ma romb lay dem nag continuer sa montage ba mu jax boo dikkee nii ma wala koy yomb na. yow yàlla mi bindi jàmm bi nee na la boo amee empêchement ci lii may naa la lii soo amee empêchement ci lii may naa la lii sëñ bi lu tax yàllay mayee ci kaw empêchement te yow doo mayee ci kaw empêchement da nga war a mayee nag ci kaw empêchement te yow sax laajoo kenn dara sëriñ bi waxul kenn ko soo monté boo ma ko seen ak mën ñu ñoom ñi nga xam ne ñooy monté yi dem di nuyu ji sëriñ ñoom ñoo xamut naka la aqi taalibe ak sëriñ demee. yow su fekkente ni kilifa da la ilif mu am benn événement diine religieuse boo xam ne dafa xew ñu yóbbu la ca événement diine religieuse ba ne la doo demee nga taxawe fa sécurité kan sécurité ña fay daje ak sécurité sëriñ bi. waaw soo bàyyee sécurité boobu ñu la sant dem di nuyu sëñ bi nit jóge fële na sëñ bi aw ya tëll lan ngay lay soo demee ci ki la yebaloon te nga waroon a aar sëriñ bi da nga koy wax ne man dama doon nuyu sëñ bi mu ñu boole maag moom dóor. bépp xewu diine boo gis ñu yebal fa ay policier ñaara tax ñu yebal leen fa na ngeen xool nit ña aar seen sécurité nit ka ñuy fekki raj-raj loo it na ngeen aar sécurité am. loolu moo yóbbu police ci xew-xewab diine police bu ci demante ci xew-xewab diine na nga xam ne taxaw temm ci lu aar nit ñi ak aar kilifa gi woote moo ëpp fuuf doole nga dem su ko nuyu sëñ ba bàyyi fa sab liggéey. loolu itam da ngeen ko war a xam alxaq nag ya'lu wala yu'la alayhi te gor munta ànd ak nit ñi ndax gor mooy koo xam ne bu gisee dëgg ni dëgg gi nii bu gisul dëgg ni lii du dëgg. àddina nag léegi dañoo bëgg rek nga ànd ci lépp dëgg ñu ne yow ab dëggal kat nga lépp wala nga ne lépp ay fenn loolu munta nekk ab jullit dëgg day yor jikkoy procureur du yor benn nopp du ko ñëw rek mu signé ne accès embarqué tubbu leen kaso ba nga yóbbu ko dem kaso ba di waaye du fa nekk rek ku ñëw mu ne baal leen ko kon da nga baal ko ñu war ta baal di. àddina yëpp ay balance la nañ ñu leen balance mbir mi gouvernement bi ñoo ngi leen di ñaan ngir jëmmi li ngeen gëm ngeen di awee fal ci population bi ngeen yor dañoo gëm luñ xamut diine lañu gëm te xamuñu ko ak taalibe lañ bëgg a doxal te xamuñu lan moo di ak taalibe ginnaaw nag dañoo gëm diine te xamuñu yoonu diine dañoo gëm ak taalibe te taalibe mooy topp ndigal te ci diine la bokk te xamuñu nan la ñuy doxalee ak taalibe yéen ñi nguur gi da ngeen a war a mën a jàng diine jàng ak taalibe yéen ci seen bopp. xam nga police boobu su fekkoon te ni ba mu defee loola ñu gis ko mu ñëw kilifaam da koo woo ne ko waaye gis naa la nga dem di nuyu sëñ bi
ma ne waaw man de waaw gis sëñ bi de doon naa ko nii waaw ba ma lay yebal foofu lu taxoon ma yebal la fa ma garde sécurité doomu aadama ya garde sécurité sëriñ ba waaw bëgg a sukkee ci kanam sëriñ ba di ko nii bu la fa nit fekkoon boole la ak moom est-ce que sa garde sécurité dana sotti ah déedéet kon bu ëllëgee bu moo la fa yebalatee donte mooy sa sëriñ itam na nga taxaw ci sécurité ba mu mat boo demee ba sa ba wàcc boo ko nuyu nga dem nii ci ko ndax policiers yi dem ci màggal yépp siyaare ji sëñ bi yóbbuwu leen il faut nag ñu wax dëgg bu fekkee dëgg yàlla la bëgg policiers yi dem ci màggal yépp siyaare ji sëriñ bi yóbbuwu leen yóbbu mooy sécurité sëriñ ba ak taalibe ya te dañuy nekk nag ci benn camp doon ay groupe ñi dañuy monter heure bii wàcc ñee monter heure bee wàcc ñee monter heure bee wàcc ku ci dem ci heure bi nga monté wul nga dem di siyaare ji sëriñ kenn du la sanctionné waaye ku ci dem ci heure bi nga monté nag ca terrain ba nga bàyyi ko fa dem di sukkandiku ko siyaare bi sëriñ bu la gouvernement bi sanctionné ci lu tax continué woo liñ la santoon su boobaa nag yaatuñ gouvernement bi ndax dëgg moom dañ koy wax dëgg moom dañ ko war a wax directement comme ni mu demee. police bu monté garde nekk ci biiru màggal la tax ñu yóbbu ko fa mooy sécurité population bay màggal si ak sécurité sëriñ ba ñuy fekk si bu fekkee daal ngeetaroon nga ba dem présenté wu ca fa ñuy aaree jàmm ji yow na nga nekk gardien de la paix na nga fexe ba jàmm am fa bul am beneen soxla sëriñ bi sax boo gisee nii sax xam ne mu ngi nii déedéet defal liñ la sant ndax mais président day ñëw fi béréb ay gendarme nekk fa doon ay monté garde foofu noonu ndax da ngeen gis benn meeting benn président ñëw fa wala di campagne nga gis benn gendarme mu bàyyi garde ba dem ci président di ko nuyu doo ko gis waaye nañ ko def comme noonu rek loolu président du ko gisee ne lu tax gendarme bii ñëwul nuyu ma def maa respecté wul li koy naqari kay mooy lan moo la teree taxaw ci li la fi indi te ba ma ab sëriñ bi su fekkente ni bëgg naa dimbale ab taalibe su nekkee ci biir màggal taalibe ba doon police monte garde kilifam jox ko ndigal ne ko demal garde ji nit ñi ak seen sécurité bu même sax bu dikkoon nuyu la war nga ko ne hey lii nga def de lu baax la waaye bul ko defati boo dikkatee te monte garde nekkal ci loolu nga nekk ba loolu jeex boo nuyoo nga door a nuyoo sëriñ ba su waxoon loolu ci écran bi ñëpp di ko dégg rek benn waa ji kenn du ko sanctionné ñaar dootu ko def ñetteel bi ku ko gis mu wax loolu itam dootoo ko def jàngal leen nit ñi àddina yar leen ci wàllu diine jàngal leen aw doxalin nit ñi dañoo bëgg jàmm waaye ay complications yi ndaw ndawaan yi nga di ci mu indi ay yu dul jax du xaaj yooyu mu amul benn maanaa man de su fekkoon man mii di wax ak yéen su ma nekkoon ab policier man Cheikh Gueye te bu julli jotee ma monté du ma julli bu ma sama sëñ rombé du ma ko nuyu lu tax ko nuyu te bu yàlla mi moom jaam ñi bu heure jotee du ma ko def te niw na nga gis policier bu gëm yàlla gu toll ni waxtu julli jot muy julli yow nag su fekkente ni soo salee sa tani bii bu julli jotee doo julli kon bu la sa sëriñ rombé na nga ko bàyyi ndax sa sëriñ ki ngay julli la fi nekkal kon mënoo respecté sëriñ bi te respecté wu ki ngay julli te ndaxam bi yàlla may na policier mu monté julli dañ leen jàngalul diine islam rek waaye man yow ginnaaw yàlla nee na la su fekkente ni mënoo loolu man ngay dox di julli man ngay daw di julli man ngaa tëdd di julli nu may si joote ak nu may rukkooye nga ne na rukkoo bi na si jot bi gën a na si jot bi gën a suufee rukkoo bi soo mënta julli jublu penku nag mu ne foo jublu yàlla nga fa xam nga ko islam lu yomb la islam dafa yomb de fay suma tawlu fa sama waju laa waaw fu ngeen jublu yàlla nga fa waaye loole nag mooy bañ nekkee ci ñàkk sago waaye nag su fekkente ni dañoo nekk ci sago dañuy julli jublu penku ñun ñëpp ay suma kuntum fa walla wujuhakum satarahu ak fa ay suma tawlu fa sama waju laa bokkuñu waaye man nag damay di ma leeral nii rek waaye sama xam-xam diine moom bëriwul noonu waaye damay leeral rek mais li may leeral mooy policiers yi nga xam ne ay taalibe ngeen
police yi nga xam ne ay taalibe ngeen ku ci dematik màggal nga monte garde mu wóor la ne yaa ngi bàyyi say morom ci camp ba fañ leen dalal te bu sa heure jeexee da ngay dellu foofa ñooña ñëw na nga bàyyi ba dellu foofa ñooña ñëw nga ñëw si ak sëriñ bi ñu na ngeen ko def li saatul xawf ñi nga xam ne dañoo nekk ay policier doon ay taalibe dem Tiwaawan ak Tuuba ak Njaasaan ak fu mu mën a doon te ñooña doon seen sëriñ su ngeen eggee ca fañ leen dalal ngeen di jëlante ay patrouille di ay ayloo képp ku bëgg a siyaare ji sëriñ bi na dem ci bi mu ayeegul montage bi bu demee siyaare ñëw ka aye montage na toog ca montage am ba mu jeex bu ñëwee ba kële dem remplacer ko mu dem siyaare ñëw loolu la islam santaane ci julli bu dee jiyaar dafa am léegi nag suñ mënta tëral suñu luwaay bopp ñu mën a àbb luwaay yàlla boog jim ko pratiquer dee leen ko doxalee noonu police bu ci yëgati monte garde ab sëriñ romb la di sab sëriñ bu la wóoree foofu nga taxaw bu julli jotee doo li xam julli bu la suñ borom benn bu ko niw ndax su boobaa kat jox nga mbindeef àq joo joxul sa borom. salaamu aleykum wa rahmatullah ab nuyoo la te moom la yàlla santaane joxe loxo ci ko soo ko mënee la waaye assalaamu aleykum wa rahmatullah moom la yàlla santaane ne nañuy nuyooye noonu su fekkente ni yàlla def na sëb sëriñ romb na la ngay police bu monte garde te man ko ne salaamu aleykum sëñ bi wax ko loolu rek te toog fa nga ne bu fekkee mënu ko wax nga noppi boo wàccee boo demee ba sa monte garde jaar nga dem nuyu ko li ma wax nag dama ko wax pour naka la ñuy def ba am bunt buñ mën a gàmmalee nit ñi ba jàmmoo mën a am ndax bu ñu gàmmoo du ñu jàmmoo te il faut ñu gàmmoo ngir ñu mën a jàmmoo lenn lu amul solution amul laïcité moo fiy dox te sëriñ si da ngeen cee ànd ndax ku noppi ne ku ci àndul te noppi yaa ku ca ànd yam ginnaaw da ngeen cee ànd nag nañ leen jox ak xam nañ ko jox ak xam ba ngeen di taxaw ne àndulu ci su ngeen taxawee ne àndulu ci nag ñëpp dégg ko ñu forcé leen ko su boobaa ngeen bu leen neexee ngeen violer loi laïcité ndax da ngeen cee àndul woon asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw léegi leçon bi jeex na ñu continuer ci gën a leeral ci li nga xam ne mooy coow moom lañ indi coow jamono ji xam nga damay faral di wax ne bukki bu demee ponkal mu dem ci àll bi nga bu aw yetam ca na muy doxe la xam nga nun ñi nga xam ne ñoo nekk ay jullit féete ci Afrique noire sowu jant te bokkuñu ci askano arab ak ñi bokk sax ci askano arab dafa am benn faiblesse bu nekk ci nun boo xam ne dañ koo war a nangu maa ngi dégg léegi benn kilifa boo xam ne ngi wax ne ñun xëccoowuñu pouvoir te buñ ko bëggoon kon nguur gi di ci jot bëgg ngeen ko ndax wax dëgg yàlla bu dee wax rek nag la ñuy wax dañ koo mënta jot waaye nun bëgg nañ ko ndax sunuy maam yoroon nañ ko ñoom maam sa Omar Fuuti yoroon nañ pouvoir bi ñoom maam Tafsir Maba Jaxu Ba yoroon nañ pouvoir bi bu benn sëriñ wax ne bëgguñu pouvoir bi buñ bëgguloon pouvoir bi kon sëñ Modou Kara du am parti buñ bëggul woon pouvoir bi kon sëñ Moustapha Mbacke Gaynde Fatma du am parti buñ bëggul woon pouvoir bi kon Moustapha Sy du am parti buñ bëggul woon pouvoir bi kon sëñ Mamoun Niass doomam jooju di yore parti buñ bëggul woon pouvoir bi kon Amad Niass du am parti maanaam ab sëriñ mën naa wax ne man bëgguma waaye bul maasale waale ñëpp dañoo mun sa am waaye bëgg nañ te sunu ñàkk mën a am gépp ñàkk mbooloo moonu ko teg kenn ku nekk boo ne bëgguma pouvoir bi jàppaleel ki bëgg pouvoir bi moom ku dem ba ministre de l'intérieur ñu jox la récépissé bëgg nga pouvoir bi yow sëriñ bi nga xam ne yow ne nga bëggoo pouvoir bi wutuloo récépissé wutuloo xëccoowum réew te bëggoo pouvoir bi waaye li nga dàq kéwél mu jëm ci àll ba dàq ko sew bay mu jëm ci kër gi jàppale leen yéen sëriñ si bëggul pouvoir jàppale leen ñi bëgg pouvoir bi
loolu laa mën a nangoo dégg man maa nangoo dégg la ne ñaareel bi boo demee Europe gi nga xam ne diine yonent yàlla Isa moo fa ëpp doole mais ñoom dimanche la ñuy bàyyi liggéey ndax dañ ciy dem seen église. boo demee Israël gi nga xam ne diine yonent yàlla Muusa lañ yore gis nga borom rasta yooyu sikkim yi guddi yooyu te yor seen palto yu guddi yooyu te dëkk Jérusalem nga xam ne ñoo di xaaxaamaat yi ñoom duñ nekk ba samedi de àjjuma te 2 heures la ñuy dugg ci dëkk bi ñëppay tëj jullit tëj chrétien day tëj juif day tëj benn bitig du ubbi àjjuma ca 2 heures laa la wax la gaa yi wàcc ci terrain bi yor seeni pot di tëgg comme yi Baay Faal ñëppay tëj dañuy tëj àjjuma ji fanaan bët set ñu tëj samedi ji yëpp ba jant bay bëgg a soñu door a ubbi te ñooñu seen diine foofa ci réew moom rek la yem. waaw léegi yéen bu fekkee ñun jullit ñi kay dem nañ ba nekk 1 milliard nangam ci ay jullit juif yi motuñu 10 millions te ñoom dëkk ba ñu dëkk mën nañ fa imposer seen diine di fa jël feet ci seen bisub diine mais ñun yàlla jox ñu ajjuma yonent yàlla Muhammad nee na ajjuma la gaa yi doon wër yàlla seetaan leen léegi nasaraan yi yàlla jox leen bàyyi leen ñu tànn seen dimanche yow di tànn seen samedi yàlla wàcce ajjuma ca lawul mahfuus isa nuudiya li salaati min yawmil jumuati yi ajjuma yàllaa ñu ko tànnal ñoo mujj ñëw te ñoo jiitu Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax na loolu waaw léegi kay wax dëgg yàlla udenum la gise ne la lay ëwalee tailleur bu la nattee sa mesure la lay ñawal waaye boo demee Israël day ajjuma laa wax ca 2 heures yi bëccëg la gaa yi tàmbalee forcé nit ñi tëj doo leen bitik yi tëj ba jant bi so fanaanee tëj ba bëri set xëy tëj ba ñu def seen ak jaamu yàlla ba noppi waaw léegi nag ginnaaw noonu suñu diine jaraluñu loolu bu ñun réew mi ñu yor dañuy wate référendum di bind ay constitution bu ñuy bind constitution du ngeen fekkee su ngeen bis ñu ko bindee ba noppi duñ ci nangoo toog ak yéen débat duñ nangu ngeen di wax ci seen i xalaat dañ leen di atte ci par la force lu jógee France ngeen ànd ci wax dëgg yàlla te sañ ngeen cee bañ a ànd nag loolu kenn du ci xuloo kenn du ci xeex ndax du yàgg ba France wàccaat fii ne day xeex ak ñun ci kaw ne li ma tracé ci ngeen di jaar nde adduna bi am na Nations Unies réewum Sénégal ci seen bopp ñoom ñoo respecté wul seen bopp ci seen wàllu diine ñoom ay jëmmi nit la ñuy imposé dinañ leen respecté mais diine ci kenn respecté wu ko fi amul kenn ku ko respecté bi fi ñoom maam Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul di nekk ak ñoom maam Sidi Aji Maalik ibnu Usmaan ñoom dañoo meloon ne doj ci biiru taw ngelaw maanaam bëriñ mën nañ leen ko def ñoom mënuñu leen a seeyal mais ñi fi des nii dañoo seey ñoom dañoo def comme tan ci suuf ñu seey wax ji loolu la li may waa Israël ñoom musulman yaa leen ëpp foofa ca Israël chrétiens yi ñoo leen ëpp ci biir Israël te samedi yonent yàlla Moussa moom la ñu imposé ne mooy am ca dëkk ba te ñoo fa gën a néew yéen a gën a bëri ñu imposé leen dimanche yonent yàlla Isa te néew leen njëkk dafa am yoo xam ne li wér téwur daal mooy ku ne man li ma gis ci diine ji daal mooy kenn ku ne ak lu coow li bëri yow daal bu fekkee sa côté mi ngi dox yow diine ji sa yónni ko ci bu sa côté de dox sa kenn ku ne sa kër nga am ak sa mbër moo xam ne ci écrim nga nekk bu fekk yaa ngi yéen a ngi am li ngeen bëgg ci seen écrim amul problème mais problème mu diine moom ak yàlla kooku moom doy na waar Touba de fexe nañ ba conserver seen diine ci seen biirum dëkk yemale ko fa tuba yi paate nag képp ci bolle ndax gàndigal bokkul ci loi Touba ak siwul gàndigal ci sax bàcce bawal dañ ko def tuba yi paate képp ko ci bolle mu yom ci képp waaw ci seen biir seen ëttub Touba kese lañ mën a res waaye nag jàmbar lañu ndax noonu ñu def ba rek seenum Touba bu ñu yëpp la doon seeni dëkk kon dëkk islam yëpp day dañ Sénégal waaye ñi ci def jimuñu dara wax dëgg yàlla neexute dégg nag neexute dégg de mais li ma wax a am ñoom dong ñoo ci jiima ngosi ca fañ dëkk waaw bëgg faa imposé diine ak waa cene ba it ña ngay ngosi fañ dëkk dafa jiima imposé diine waaye loolu da dul sottal dara li la sottal dara mooy ñëpp mobiliser ànd ci bëgg koo def bu ngeen duggee ci YouTube bi bisu samedi
ba ngeen gis gars yi ba bisu samedi bokkul ajjuma kay ajjuma bu ngeen duggee ci YouTube bi ajjuma ba gis sëriñ israélien yi ni ñuy wàcc ci terrain bi ci Jérusalem ma ne la dub jullit du chrétien dub juif kenn du ubbi biiti yëpp la ñuy tëj te ñoo fa gën a néew waaye dama ne àddina bu dee fulla ak fayda moo koy doxal da ngay am fulla nga am fayda soo mënta am fulla mënoo am fayda nag ngay seng yaayu te noppi loolu moo fi nekk man su may wax ne man li dama contre si ay contre ma leen fi ñuy yem dañ ko waroon a passé loolu laa bëgg dama bëgg mu leer ne fi ñuy yem dañ ko waroon a passé ajjuma dañ koy liggéey fii au Sénégal te tubaab bi biñ fi ñëwee lan moo tax ñu bàyyi dimanche da ngeen yaakaar ne tubaab bi français yi ak yu anglais yi ñoom dañoo ànd déedéet sëriñ yi chrétien ya nekk ca Rome ñoo leen woon ne dimanche dañ koy jaamu yàlla duñ ko liggéey ñu ànd ci lan moo tax sëriñ yi Sénégal mënuñu wax ne ajjuma dañ koy jaamu yàlla duñ ko liggéey ñu ànd ci lu tax mënuñu ko def wala ñu ba dimanche ba ajjuma yëpp complément ma ne xool leen dafa am yoo xam ne yi daal moom da ngeen dee leen ci wax ndànk waaw dee leen ci wax ndànk waaw dee leen ci wax ndànk kat ndax seen responsabilité bopp la da ngeen ci war di wax ndànk da ngeen ko defut li la war nag yàlla da lay jox lu lay war te du la def loolu war te fa muy tere yow du wóor daanaa leen ko wax boo defee li la war yàlla da lay jox looy war nga di ca def lu war te fa ngay tere ak moom dana wóor soo defut li la war nag yàlla jox la lu lay war yow te du la def loolu war te fa muy tere jeeg yow du wóor yaa ngi dégg am na ci yu bëri yoo xam ne daanaka nekk fi di ko jàmbatee ko jooy amut maanaa dama ne nit ki ku bëgg a mucc dina musle boo demee Israël seen kër yi sos gën a maa ba da leen di muslu moo tax ñu mucc neex la wuñ ci naqaralante wuñ ci seetluñ ci ay constitution demuñu ci kaniset ba maam demuñu ci assemblée ba ca Israël ñoom dañ ne lii moo fi nekkoon lii moo fi nekk ba fi tubaab bi ñëwagul Sénégal ajjuma nekkoon bisub feet tubaab bi dindi ko indi bisub sëriñam muy dimanche ngeen ba ko ci ak yeneen ginnaaw nag ginnaaw bëggu leen a yëngatu ci àddina daal jàppale seen kurus yi ngeen toog ci seen der yi ngeen tëj seen buntu néeg yi bu leen bëgg sax xaalis bu leen bëgg dara ngeen xaar àjjana mi nga xam ne ku fay dund doo dee ba mukk te loo bëgg am ko bu dund gi yàggul jàmmu leen rek yàlla continuer ngeen ba àddina complètement bu leen bëgg dara bu ngeen dee rek ngeen dem àjjana ndegam loolu ngeen bëgg mais yonent bi moom ba muy ñëwee fii ci suuf loolu indi ko fi woon maam Cheikh Mbacke la maa ngi ko dégg muy wax ne am na réew yoo xam ne ci seen camp yi soldat ya dañ faa def ay jaamukaayu yàlla man Turquie de def nañ ko bu yàggul Turquie moom tabax nañ jàkka ca école bu mag ba nga xam ne fa la ñuy formé soldat ya tabaxal nañ leen fa jàkka ñu ngay jaamu yàlla di julli nit ñi kaas nañ ba sonn président ba ne loolu sama yónni ko ci ñii duñu julli ci naaj wi te sañu ma leen a tere julli kon damañ defal fu ñuy jullee ñi islam intéressé te tënkuwuñu ci waawi kenn ña nga ca seen diine di ko jëfe ñi islam intéressé wul mbaa ñu tënk ci waawi France nag ñi mu ñoo def lu France defut dégg nga déet nag kenn ko fi waxoon ba mu demee ba léegi ñëpp dañ ne waaw ku ko wax nag de ñi mu ma koo wax mooy sama turandoo waaw sama turandoo wu mag ak sama turandoo wu ndaw ñoom dañoo waxoon déet waaw suñ sax Mbàkke Gaynde Fatma Cheikh Ahmadou Bamba lañ ko tuddi waaye déet moom kenn ko fi waxoon ba mu fi jógee léegi ñëpp ci waaw lañ féete woo nee leen waaw rek wasalaam moo gën a noppale asalaamaaleykum am na ku may laaj ci sama xaas xaqiniyu am na ku may laaj ci sama xaas xaqiniyu waaye laaj boobu mën nañ kaa wax ci mbooloo mi loolu nag doxul ci diggante sëriñ ak taalibi waaye dox na nag ci diggante ab yonent ak ab saabaam waaye nag doxul ci diggante sëriñ ak ab taalibi waaye nag dox na ci diggante yonent ak ab saabaam mooy àqi niwo ji may bëgg a wax àqi niwo nii la demee ki toog ki taxaw a ko war a niyu ki taxaw di dox moo war a niyu ki toog ki mu romb ak ki taxaw te mu romb ko ñoom ñëpp nag ki war aw fas di dem moo leen war a niyu noonu
la lislaam tërale nuyoo. bu ngeen toogee ci pegg aw yoon lañ leen yàlla sant mooy delloo nuyoo, ak bu ngeen gisee ku def nag sadul noona ngeen jubbanti ko, digal ko lu baax ci kaw ay teggiin, te jàpp seenu làmmeñ ci képp ku leen romb. loolu mooy àqi toog ci pegg aw yoon. yonent bi danoon saaba yi na ngeen mooy tëdd ku toog ci pegg aw yoon. ñu ne ko waaw nu ñuy def te moo suñu toogukaay fii la ker yi ne, mu ne nga mënu leen ko nag da ngeen joxe àq yoon. ñu ne ko mooy lan, mu ne delloo nuyoo. kon ki la romb moo la war a nuyu nga dool ko delloo. delloo nuyoo mooy raddu salaam, delloo nuyoo. yaa ngi dégg? ak lan? ak amru bil maaruf. ak lan? ak jàpp sa njàmbur ci ki la romb nga bañ ko teggi baat yu ñaaw. loolu moo di àqi toog ci pegg aw yoon. waaye yow mi toog ci pegg aw yoon, ki la romb di dem moo la war a nuyu nga door koo fay. ki taxaw moo ko war a nuyu mu door koo fay. ki taxaw ak ki toog ki romb di demal leen war a nuyu ñu door koo fay. ki nekk ci kaw fas moo war a nuyu ñëpp. noonu la islam organisé. boo gisee bu ñu waxee ñu naan islam a war a atte islam. waaw bu bëggee islam te ñun ñu ko bëgg a atte xamuñu ko nag. bu fekkee dañoo bëgg a atte islam te ñun ñi atte islam xamuñu ni islam nag, problème bi loolu la. yow mi romb di dem yaa war a nuyu ki taxaw. sëriñ bi bu sa taalibe nekkee ci garde nga romb koy dem, yow yaa ko war a nuyu, ndax loolu la yonent bi doon doxal. te man li ma gën a jaaxal mooy li islam tëraloon ci junniy at ak ñeenti téeméer moom la tubaab yi mujj di def. Macky Sall kilifa ak àddina la, bu jógee bitim réew wàcc, gendarme yi rang ak ganaat yi di ko xaar, gendarme yi dawandoo dem di ko nuyu, wala moom mooy jàdd nuyu leen? moom moo leen di nuyu. pour joxante loxo waxuma ne yow yëkkati loxo bi nag, waxuma boobu romb bi moom ñoom ñoo xam luñ koy defee, man xawma ci boobu dara. yëkkati loxo nii islam d'accord ci jën yoo. waaye bu joxante loxo jotee moom moo war a jàdd dem jox leen loxo. boo gisee ku mel ni ab Macky Sall wala beneen président dem ci meneenam réew, président ba teere ko ca buntu rappalaan ka ba mu wàcc, mooy ànd ak moom ñuy nuyu ñi taxaw. waaye ñi taxaw du ñu leen nuyu. lan moo tax ñooy dem di nuyu? ñoom ñooy romb di jàll. islam ma ko jëkk a santaane. yow miy dem di romb di jàll yaa war a mën a fekk ki taxaw nga nuyu ko, ginnaaw yaa ngi ci déplacement. mais moom mi taxaw bu ko déplacé, yow yaa war a déplacé fekk ko, ndax yow boo jàddee nuyu ko da ngay dem, soo jàddut nuyu ko da ngay dem. te moom su dawee nuyu la ba noppi day dëpp delluwaat fa mu nekkoon. islam la gaa yi di roy, te raw na leen bu yàgg ci jamono yu Yàlla Muhammad. ki romb di dem moo war a nuyu ki taxaw, ki taxaw moo war a nuyu ki toog, ki taxaw ak ki toog ki romb di dem leen war a nuyu, ki romb di dem ak ki taxaw ak ki toog ki war a aw fa sama leen war a nuyu. noonu la koy islam santaane. kilifa ku ci rombati sa taalibe bu nekk ci problème boo xam ne dafa nekk ci liggéey, jàddal nuyu ko. xam nga ne bu fekkoon ni noonu mu taxawee noonu sëñ Moodu daa jàddal nuyu ko, kenn du ko sanctionné ci lu tax sëñ Moodu nuyu la. bu jàddoon sax di ko nuyu mu sukk ci suuf nuyu ko sax duñ ko mën a sanctionné. ndax tax duñ ko mën a sanctionné mooy dañ naan moom ko demul bàyyiwut liñ ko doon def loo moom moo ko fekk si. waaye dund gi yeneen bi daan dund ak saaba yi, sëriñ si da ngeen koy jiima dund ak taalibe yi. su ko defee da ngeen di noppal taalibe yi, noppal seen bopp. yeneen bi bu romboon saaba yi duñ jóg dem nuyu ko de, moo leen di wax salaamu aleykum wa rahmatullah, ñu ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullah. noonu la daan defee ak ñoom. yeneen bi bu dikkaay ci saaba yi du nangu ñu xajal ko place mu dugg ne réex, day dikk foofu mbooloo ma yem mu toog foofa. ñoom nag bu ñu jógee dem wër ko, ñoom ñoo dem wërali ko seen bopp, waaye moom fa mbooloo ma yem foofa lay dem toog. bu ñu jógee wër ko def ko tumbal nag santu leen ko, ñoom ñoo ko defal seen bopp. waaye fu yonent bi fekkoon mbooloo fa lay toog, kenn du ko xàllal ne ko toggal ci digg bi. benn ngoog.
yonent bi sallallahu alayhi wasallam nanguwul dugg ci mbooloo nit ñi jóg taxaw. loolu da nga koy gis bu président assemblée nationale di dugg ñëpp jóg taxaw yonent bi daf koo tere. da ngay gis bu attekati tribunal yi ñëwee di dugg ci biir salle bi nit ñi dañuy jóg taxaw te loolu yonent bi daf koy tere. maanaam li ñu ñuy defloo ci laïcité te yonent bi di ko tere bari na. bu fekkee ni nag li ci nit moom la ñuy kaas li ci yàlla moom kenn du ko kaas nag war nañ ñëw seet ndax fi mu nekk nii man ngaa wax ne lu tax mu dem nuyu sëñ bi ñu sanctionné ko man nga koo wax di ko kaas waaye soo demee tribunal gars yi ne doxus ci biir da ngay jóg te soo jógee ba génn doo dem ci WhatsApp di wax naan lu tax ma dem tribunal ñu jógloo ma te yonent bi daf la kaa tere te sant nañ la ko foofa te yaa ngi noppi sant nañ la ko fa nga def ko te yaa ngi noppi benn ko ñaareel bi ba député yi dañuy jógal président de l'Assemblée nationale te islam da koy tere. yonent bi nee na amul kenn ku am maqaama dugg ci mbooloo ñu jóg taxaw ba nga toog ñu door a toog te loolu ñu ngi koy def. allahuma nag sukk joxe loxo fóon ko mën naa nekk fóon bi mën naa nekk waaye sukk bi moom ci julli la bokk waaye nag fóon loxo bi mën naa nekk si jóot googu nga xam ne nag moom la ceddo mu di wax si jóot moom kenn du ko defal nit si jóot yàlla lañ koy defal nun li ñuy def tuddul si jóot li ñuy def mooy fóon loxo kilifa manees na koo def waaye teg ci sa jë moom la ñuy bañ. lii ñuy suñ problème yépp nag mooy dañuy def lu ñu xamut nuyu kilifa fóon loxo ba loolu mën naa nekk waaye nuyu kilifa sa digg jë bi ngay teg ci suuf di julli nga teg ko ci loxoom loolu dañ ko tere te it mag ñi fi nekkoon daawuñ ko def ñi xamoon daawuñ ko def ku ko fi doon def rek jànguloo fóon loxo nag manees na koo def ngir barkeelu ci barkeet ki ngay fóon loxoom waaye nag du fóonoo ko ngir màggal ko dangaa fóon loxo bi ngir barkeelu ci moom te fóon bi bakkan ak gémmiñ lañ koy defee waaye jëf du ci bokk. loolu nit ñi dañ ko war a xam mënuñu koo xam seen jàng eggu ca bu ñu noppalu woon bu ñu bëggoon a noppalu dañ koy tere rek définitivement ba ko nit ñi di ràññele mbaa boog sëriñ bu ci toogati ñu nii la ku la bëgg a teg ab jë nga ne ko bakkan la ñuy fóon ci loxo lu la fi indi du loolu moo la fi tax a toog xamal nit ñi seen diine moo la fi tax a toog su fekkee ni dangaa jël responsabilité toog ci bangu yonent bi ne yaay xamal nit ñi seen diine bul xeeb dara luñ def te du yoon nee leen du nii donte sax dañ lay màggal bu la sa bakkan man ba nga ànd ci ak ñoom nee leen du nii kuñ ci nuyu teg seen jënga ne déet tegal bakkan bi mën naa nekk bu dee barkeelu gu ci jublu tegal bakkan bi jëbi kenn du ko teg lan la lay wàññi buñ la day jox addiya looloo tax yow da ngaa toog ne da ngay jàngale yàlla da ngay jàngale yonent bi da ngay jàngale islam ba moo tax ñëpp di ñëw di rax di ci seen alal di la ko jox ndax da ngaa féete ak yàlla da ngaa féete ci yàlla ji féete la ci àddina ji yow si yàlla ji da nga ko war a jàngale ba mu mat sëkk loolu mooy yoon boobu ci la bokk. amaa nag nit ñu ko taxaw sukk ci suuf sax du neex ndax day sëgg fekk ci la mbaa nga yuqoomtu nit ñu ko taxaw sukk ci suuf du neex ndax moom dina sëgg fekk ci la mbaa yow nga yuqoomtu mbaa doo ko jot. sëriñ bi soo dajeek moom muy dox te nga bëgg koo noppal nuyu ko ci taxawaay bi soo dajeek moom fekk mu toogal nuyu ko noonu mooy yoonu nuyoo ku taxaw ñu di ko nuyu da ngay taxaw nuyu ko ku toog ñu di ko nuyu da ngay toog nuyu ko ki taxaw ki ko romb di dem moo ko war a nuyu ki taxaw moo war a nuyu ki toog ak ki taxaw ki romb bi dem moo leen war a nuyu ñoom ñëpp ku war ci kaw fas moo war a nuyoo wala nga nekk ci oto wasalaamaaleykum wa rahmatullah